café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Wayo mati man mom xamna ne duma tay di wax tank yaangi def rek ma damay wax li bo sax nga ne dama beuri wax comment c'est dire mati yow ñan nga romb bi ngay ñew ci yoon bi nit ñi ay nit nga romb te rousseau non non ay xar mati ci wër koor lañ nek rawati da ngay ñew keur kilifa ñu gis la ngay dugg keur kilifa ha ko la li nga sol yow tamit doom day yow tamit xam ngeen ne man ak yow dañoo yag té yi man mom la yag di sol jurus gay del bi nga fekk ci kër gi kilifa la yow tamit nak lan mo tax do changer yow ni nga ma yag xamé ay légui kilifa la nak na xaba bop dé du bi rus yow tax sene am nga jëkkeur awma rek nga tok fi lu nekk nga makoy wax ba bari sama jëkkeur dafa comme genre dal ya ma gëna xam boy def ay yo xamanteni yiwul yaramam day daw bugul yoy oy jëkkeur oustad nga yor ñun nak dañoo tollu ci temps allô c'est nga d'accord xaram ko ciak ciak bi ñew baba dama lay xaar salam aleikum salam yo mari ça va nakam ça va bien yang ci jam yo gën na la gis di gën nañ gis rek ba yang ci jam rek nak ci jam bu baax mais gis parfa mom dang fi xawa gëj lo yi man mom damay raal vu que sama doom ndey say ma ñëwé fi mom dañuy rayante rek manam manam dire top na rek di ñaan mo bay xarit ngeen ngeen ni toyante rek sax do demay wax ci yow ma sha Allah yow mom nit bu baax nga mais nak koor gi nak ñu ngi koor de wala dang ko fatte fatte mo ko sax de mais yeen ngi gorgolu ci koor gi bu baax baax mañ gorgolu waaye gorgol gi nak dafa wara am no ci wara mëna doxé saka yalla day fekk ci jam bi ci limi nek ngir mu gorgolu pour meuna jot ci lim bëgg ni wax ne suñu borom sax ngir mu jox la da ngay deugër ci li nga bëgg parfois bula joxé bula xagné nga taxaw deugër mu xagnaat la nga taxaw deugër so delwaté suñu borom da lay jox li nga bëgg waye gorgolu da am lu muy andal parce que yit budé da nga wor bëgg tiyaba bëgg yit koor guñu nangu ta selaloko day dal di doy war do da ka jëf juñu nangu mom yalla rek moko xam waye amna ay sabab yo xamne dinañ ci rafet njort tay nit ki wor ba koor gi jeex koor ga delu ci wat amut len lu mu dolli ci mom ludul lanen lo xamne ab safan lay don nit bu ne war nako baye xet parce que wor ba ngon jot xif mar leko nano nga dem ba koor gi jeex
koor ga delu ci wat nga melat na nga melone lolou day findel koor gu ñu ñak nangu waye bu dé dang ko sélal bu ñu nango sa koor da fay am lanen lu muy fédali ci sa roo ak benen dundin bo xamné da koy yéssal ci yow té lolou yépp fi né liggéeyu shaytané la parce que mom yitté ji mu gëna am ci digënté ak doomu adamé moy jigen ñi nay fexé ba bañuy am benen xétu doxine bo xamné du bokk ak xétu doxine bu baax wi té sam gogu yit nekul né ci koor nga ko wara défé nekul né da nga wara ndogu mel na nga wara mel na nga melone wala bo afa nga ndogu dedet même buñu génné ci koor gi da nga wara di wëyel di def digëlu suñu borom ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mo né ko digëlal sa xéet ñuy muuru ba paré di sol lo xamné lu jot lay doon té jigen awram daf ko jégé té lén luñ ci gis rek da nga xamné bakkar bu réré la ci sa digënté ak sa bokk waye ci sa digënté ak doomu adama yi nga xamné ya nga leen koy tek lolé it lu mata bayyi xel la té mata souralé dé ko bayyi xel bu baaxa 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 baax tontou ni nga wax yépp deug la xam nga rek suñu génération bi dañu fogné sax su asaman ci doon waccu ñu téé ko alors que c'est non entourage bu bon ay xarit yu bon yi nga xamné duñu wax deug diñu jay lool ka séñu sonal d'autant plus téla ñak wajur éducation bi war ci yow ak niñ la waron yéré do ko yéro presque mbéd bi mo lay yar mais vu que démé na ni fum toll ni dina lay déglu de temps en temps la fi ñew nga may waxtana comme ça ma mëna gindé ko mëna téggu ci yoon bi nga bëgg tay ji ñëpp téggu fa inshallah ay xam nga tay bo xolé ñak wayjur gogu non dafa wara am leneen lum la dolel ndax bëgg nga sa wayjur fi yar ci yow tay fa mu tëddi mu mëna yandor waye su nekké ni yow mi ngi neeku fi waye yow lam bëggoon ci yow amul itim su boba ben aq bu reey lay doon bu dox sa digënté ak mom ta xalé yu bari bari xamuñ sax nan lañ wara ñaanalé seen wayjur bu fi juggé ta alors que ñaan gogou ngay ñaanal sa wayjur ak sel gogou ngay sel manam da koy fekk ci biir bammel bi te ay tuyaaba lay doon yo xamne duko meuna attan bokul ak man ma jël sama siyal diko ñaanal ñaan sax ñaan moy ëpp yool moy gëna kawé tayit moy gëna mag kon yow da nga wara nek ko xamne roy way nga ci sa wayjur fa mu teddit mu meuna nelaw gis nga entourage bu baax bu bon parfois dalay duggal ci yo xamne manam day yak sa adina parfois dañuy gis ben soxna bo xamne sax dina bëgg nek ci yoon bu baax mais ñimi andal ño nan ko bul duggu parce que yoon bi metti na xatna bo ci duggé do jall day dem ba nga xamne wax joju da koy ragal lo mu japp ne mom wurté mëna baax ba day ba dañuy gis parfois ko xamne bu ñëwé muru liñ koy jëk wax moy légui mère nga waro muru ta alors que muru yalla mo ñuko sante légui bu dé ñoñu liñuy wax mom ngay dégg ba baña def li yalla diglé bis dina ñëw kan ngay jakkar lool suñu borom ta bul faténé manam adina dañ ko fi bayyi ñu dem tayit suñuy morom ñofi delu ci lo fi mëna sakku ak lu mëna doon itim febar rek boko defé febar kasse da ngay fatné yow yoron nga alal waaw da ngay fatné yow amon nga dara duto ko xalaat lu dul wër waaw kon aduna lu mu la jox bis de ñew mu nang ko joxaat ko sa morom kon nañ ci duggé ndank tay bayyi xel bu baaxa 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 baax ni ci doxé de nga soko defé rek yalla man na la gën d'accord merci beaucoup content na trop merci beaucoup amna bu suba bëgg na nga ñëw ndogu ci nak inshallah de nga dina wax sax khadi comme ko amna ay jalla bi rafet yu mu andi won ko defé mu jox la ci machallah dina ci gëna am solo am ben problème content na lo d'accord bu suba inshallah ok baax na